dal leen ak jàmm ci seen canal YouTube Diiwaanu Muridiina. asalaamaaleykum kon ñu ñëwaat ci dénkaan yi nga xam ne sëriñ Abdou Lahad moo ko dajale woon muy dénkaane sëriñ Touba ak ay tombam ak laabire yim daal laabire mag ñi ak dénk yim leen doon dénk sëriñ bi tey muy wax ci wàllu tuub xam naa baati arab yi du jar ñu ci jaar waaye nag daa am ko laajoon ne ko mu ne ko laaj bi nga ma laajoon ci lan mooy caabi bi nga xam ne moom la ñu ubbee buntum njéggal sëriñ bi ne ko tontu bi mooy boo bëggee caabi boo xam ne mën nga cee ubbi buntum njéggal mooy nga tuub ci mbooleem bàkkaar yi nga def tuub nag dafa am ñetti sàrt yoo xam ne bu dajee na la wóor ne tuub ga nangu nañ ko bu ca benn manqué nanguwuñ ko bu njëkk ba mooy bàkkaar yi nga def nga rëcc ko ñaareel ba nga fas yéene doo ca dellooti mukk da nga bàyyi ko ca saase sëriñ bi nag lii mu wax daana ko misaal ci ku jog ciw xal boo jógee ciw xal ca saase da nga teggi sa tànk doo ci tegati sa tànk mukk te da nga rëcc loo doon tege sa tànk ca kaw xalo kon tamit bàkkaar ca saase da nga koy bàyyi rëcc ko da doo ko defati waaye tuub bàkkaar ba pare di ko def waaye tuub bàkkaar ba pare fas yéene koo defaat wala tuub bàkkaar ba pare rëccuwoo ko loolu kenn mën ni cee ubbi buntum njéggal sëriñ bi ne ko nag li ngay laaj ci ban caabi la ñu ubbee buntu bàyyi mooy yàlla mu ne ko caabi bi nga xam ne moom la ñu ubbee buntu bàyyi mooy yàlla yépp ci zaahir ak ci baatin mooy bàyyi toog ak ñii mooy yàlla bàyyi mooy yàlla moom boo bëggee am caabi bi ëbbu bunt ba da ngay bàyyi toog ak ñii mooy yàlla waaye feegi yaa ngi toog ak ñii mooy yàlla moom mënoo am caabi bi nga xam ne mooy ubbi buntu bàyyi mooy yàlla ci zaahir ak ci baatin kon daal ña ngay toogal mooy ña nga xam ne dañuy yëngu ci lu baax ña nga xam ne dañuy topp yàlla ñi nga xam ne dañuy nekk ci lu leen jariñ ci àdduna ak lu leen jariñ ci seen diine sëriñ bi ne ko waaye nag bu dee buntub bëggub donga bi ab sëriñam buntub bëgg donga bi ab sëriñam caabi ba koy ubbi mooy ngay topp ndigalul sëriñ ba bu dee sëriñ bu matub sëriñ la te ngay bàyyi tereem tey rafet njort ci moom waaye nag buntu ba nga xam ne nag mooy ubbi caabi sëriñ ba bëgg la mooy nga gis ne danga aju ca moom ngir àgg ca la ngay sàkku saa su la digalee nga gaaw def ko ci lu dul ngay juyee ak moom ci zaahir ak ci baatin sëriñ bi ne ko nag yii ma la wax boo bëggee tëj seeni safaan del nuur ci ay bàkkaar sax ci bàkkaar ku koy def caabi yii mënoo ko am wala nga war a def jëf ju baax naan damay nekk ba suba damay nekk ba ëllëg damay nekk ba gën a feex ak ñii mooy yàlla nga leen di bëgg ak ñàkk a topp ndigal ak ñàkk a bàyyi ay tere ak ñaaw njort ak bàyyi aju ci sëb sëriñ ngir yàlla waaye am ñoo xam dañuy aju ci sëriñ ngir laneen ngir intérêt waaye da ngay ñëw ci sëriñ aju ci moom jaayanteeg moom ngir àgg ci yàlla bu dee sëriñ bu matub sëriñ la sëriñ mi nag yii yëpp nag boo bëggee yàlla dimbali ci da ngay wéeru ci sa boroom jaare ko ci sëriñ bi nga xam ne moo la yar te matal sart yi waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen ànd ko seen mbokk Baye Dame Mbaye fii ci Touba Darou Longhor ñu fas doon ci yéene lëggéeyal sëriñ Touba ci yeesal gi mu doon yeesal diine ni ko sëriñ bi ni ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam digale ñu ci yéene ñëpp jariñu ci te njariñ li tasaaroo barke sëriñ Touba. lii ab dénkaane la boo xam ne nii sëriñ bi moo ko waxoon mi ngi ñëw ci majmuwa bi nga xam ne sëriñ Abdou Lahad moo ko dajalu woon ngir waxi sëriñ bi ñu dajale ko ci sëriñ bi dafa am bis mu ne ku gëm de war ngaa am ñeenti mbir yi may bëgg a wax war ngaa am warukaay bu baax te bakkane war ngaa am kër gu yaatu war ngaa am yére yu rafet war ngaa am lampe bu leer
lii kenn ku ne soxla na ko warwaay bu baax kër gu yaatu yére yu rafet ak lampe bu leer. la sa xel di njëkk a dem nag mooy da ngay jàpp ne warwaay yi ñu xam la wala kër yi ñu xam wala yére yi ñu xam wala lampe yi ñu xam déedéet sëriñ bi nee na warwaay boobu may wax li ma ci jul mooy am xel. am xel ndax xel boo koy jëfandikoo ci lu baax di ko jëfandikoo di xalaat kiimaani yàlla yi yim la defal ak yi la wër mën nga ci amee lu ne. ñaareel bi nee na kër gu yaatu mooy muñ. mbir lum rëy rëy bu dalee sa kaw muñ mën na koo dékku waaye nag muñ bañ koy wax mooy bam lay doog di dal li ñaan asabru hinda saddamatil ula foofu la muñ amee njariñ. kon kër gu yaatu gi mooy muñ. yére yu rafet yi mooy kersa. kon kersa ab taar la ci aji gëm. kersa taar la ci aji gëm. ab jullit day am kersa def lu bon jamono june mu xam ne yàlla mi ngi koy xool moo xam mi ngi ci biir néeg wala mi ngi ci biti néeg. aji gëm war naa am lampe bu leer boo xam ne ni lépp lu nar a lëndëm bu ko ne tay mu leer mu xam fu muy jaar loolu mooy xam-xam nee na. kon aji gëm daa war a am xam-xam ràññee ay farataam lépp luy mbirum diine mu xam ko xam-xam boobu nag mooy lampe bi koy niital. kon loolu sëriñ bi waxoon nee na aji gëm ju ne war ngaa am warukaay wu rafet mooy am xel war ngaa am kër gu yaatu muy ak muñ war ngaa am yére yu rafet muy kersa war ngaa am lampe bu leer muy xam-xam. sëriñ bi am na bis mu ne guddi ak bëccëg ñoo fi ne. bëccëg gi nee na dafa sell dafa set wicc ni ngay gisee bëccëg mu leer nii nga xam ne bu timis xasee jot day mel ne yàlla da ko muur ak laneen mu lëndëm. sëriñ bi nee na bëccëg dafa sell kon rek waaye bu ko nëxal ci ay bàkkaar ginnaaw yàlla da ko bind sell fexeel ba di ci def lu baax lu set wicc waaye bu ko nëxal ci ay bàkkaar. nee na guddi gi nag guddi gi gudd na lool rek bu ko gàttal ci ay nelaw ndax guddi gi mën naa nekk fukki waxtu ak nangam waaye boo nelawee day mel ne guddi gi ñaari waxtu la. da ngay nelaw tuuti heure bi nga xamee ñëpp a ngi nelaw nga jóg ngir yàlla nga jaamu sa borom booy tëddaat nga tëddaat ba fajar. kon jaam bi mooy xool ba xam bëccëgam sell na wala déet boo demee ba guddi ba war a tëdd nga ne waaw man sama bëccëg gi lan laa fi def ci lu bon bu ëllëgee ma moytu ko lu baax li ma fi def bu ëllëgee ma yokk. bu guddi gi jotee nelaw mënta ñàkk waaye nag doonte juróomi minute ngay tàmmul sax nga fexe ba guddi gi bu ñëpp tëddee nelaw nga jóg ngir yàlla doonte ñaari rakk ngay julli tàllal sa loxo sa borom ñaan ko war ne ko yow sab jaam laa nit ñëpp biñ nelawee muñ naa bànneexu nelaw bi jóg ngir yow. boo ko defee juróomi minute tey ba léegi nga def ko juróomi minute tàmm ko ba ca kanam ba léegi ngay yokk. ñi ngay dégg ñu naan guddi gépp dañ daa taxaw waxtu ñaari waxtu da nga dem ba du la yéemati ndax da nga koo entraîné wu. lu baax dees koy jéem ndànk-ndànk waaye guddi gépp ngay wattaaral di nelaw ba fajar jot bëgg na da ngaa bëgg am lu baax Sëriñ Tuubaa nee na loolu képp ku ko bëgg na nga xam ne bëgg nga lu jomb. nee na képp koo xam bëgg nga cër yu kawe yi ba pare guddi gépp ngay fanaanee nelaw tus doo ko am. kon loolu waxi sëriñ bi la. kon nañ fexe ba bëccëg gi ñu bañ koo nëxal ci ay bàkkaar boo def nga tuub ko ndax sëriñ bi jàngaloon nañu ne ñaari mbagg yi mbaggum di joor malaaka mu ñu wax raqib moo ca ne lépp loo def ci lu baax dana ko bind waaye mbaggum càmmooñ mi malaaka bu ñu wax atiid moo fa ne boo defee bàkkaar dana xaar juróom benn waxtu boo ko tuubee du ko bind boo ko tuubut mu bind ko. kon nañu fexe bay contrôler suñu bopp waaye boo xëyee ci suba gi ba timis ngay tëñi ba guddi dem rek nelaw doo xool li nga def ci bis bi ndax baax na ba liggéey ma jéem koo moytu waaye da ngay nelaw ba fajar nga xëyaat nekkaat ci àdduna bu timisee nga tëddaat ba fajar nga toppoo ko noonu ba xëy dee. ab jullit buy bàyyi xel yàlla tey sàkku ngërëmam loolu kenn du ko def. kon daal nañ fexe bay contrôler suñu bopp waxtu wu ne bëccëg gi luñ mën a moytu ay bàkkaar ñu moytu ko buñ ko defee ndax jaam matut nga tuubal yàlla. guddi gi nag gudd na lool sàkk ci waxtu woo xam ne nii da nga ko jóg bu nit ñëpp nelawee nga muñ nelaw yi jaamu sa boroom wan ne ko sab jaam laa jaral nga ma jóg guddi muñ nelaw yi. kon loolu dénkaane sëriñ bi la mu ñëwoon ci Majmuhatu Sughra kon ñu ngi ñaanu sëriñ bi
nangu liggéey bi te njariñ li tasaaroo ba kawe suñ jot mu nekk jëf joo xam ne nii même buñ fi bàyyi ko dana fi des nit ñëpp di ci jariñu mu ñuy fekk ci suñu bàmmeel ak képp koo xam ne tasaare nga ko ba ñëpp di ñu jariñu lépp luñ ci am ci tiyaaba. leen mbokk Baye Dame Mbaye fii ci Touba Darou Karim Longhor yàlla na sëriñ bi nangu liggéey bi te jullit ñëpp jariñu ci barkeb sëriñ Touba. aboneel ci chaîne bi te nga activé cloche de notification bi ngir dara bañ laa raw ci li fiy bàyyi ko Diwaanu Mouridina la chaîne 100% mouridisme tàmbulee ci sëriñ bi yem képp ci sëriñ bi. kon nag jërë ngeen jëf yàlla kattan leen.